nga nee naa la sànq nanu soppi sunu gisin mais bor comme mënuñu ko ñàkk fay kon kay li ñu waroon a seet mooy nun koy fayee waaye bu fekkee ne yow pouvoir bii soog a ñëw xam nga kooku moom bor yi ñuy fay moom lebu ko am na yu mu leb mais kooku peut-être fii ak juróomi at fukki at lañ koy fay waaye ñoom li ñuy fay nii wax nañu ne borom xam-xam yi mën nañ koo vérifier ne fii ki weer semaine dañ commencé fay par jour lu ëpp fukki milliards ci suñu xaalis par jour bés bu yàlla sàkk Sénégal jël ci xaalisam lu ëpp fukki milliards faye ko bor école yaa ngi xaar hôpital yaa ngi xaar yoon yaa ngi xaar leneen a ngi xaar leneen a ngi xaar leneen a ngi xaar waa ña leboon bor booba ñoom taxaw ne way non voilà réew mi doxut mais attends franchement mais ça c'est boo koy seet ba di ko seet da ngay gis ne am na problème wa illaa kay yow nga jéem a seet noo ci jàppe comme yaa ko leboon ñii lebuñu ko nga seet noo ci jàppe soo ci mënul a jàpp nga maandu ci waaye nag bëgg a profité ci ay situation yoo xam ne c'est antérieur ñii dañ ko fee fekk nga bëgg cee profiter pour déstabiliser leen pour man jaaduwut et puis bon bor bi du ba ko président Macky Sall di lebu ko woon pour moom pour di ko fay Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko du ñoom ñoo koy fay sénégalais yi ñoo koy fay donc nanu seet vraiment ni ñuy mën a defare suñu taxawaay mu dëgër kii contre amul benn problème voilà man d'accorduma ak agenda 2050 dama koy xeex d'accorduma ak programme de redressement kii dama koy xeex ak yooyu mais da ci am ay domaines yoo xam ne buñ ko seetu duñ ci génn xam nga sànq wax naa la mais bi guerre bi commencé Kidal 1,000 kilomètres ci bëj gànnaaru Bamako mais politicien wu Mali ña nga woon Bamako jàppal bàyyi toppatoo wuñu la doon xew léegi fii mu ne ni parti yëpp tas nañ ko far dissoudre nañ parti yëpp au Mali yenn leaders yi jàpp nañ leen tëj kaso jihadiste yaa ngi di taal mbandi essence yi di rey nit ñi mais loolu est-ce que ña toogoon ne non loolu fële la xew amul benn problème toppatoo wuñ ko mais